bul fàtte abonné. man ni ma ko jànge loolu ma dama ci sant yàlla bu baax yaa ngi dégg réew mi lu ñuy bind ci téere dong ñi ma ci gën a xam Sëñ Tuubaa bëriwut te téere bu ñu bind ci moom te jànguma ko bëriwut li mu bind itam te jànguma ko bari na lool ndax moom noonu la bindee waaye bari na lu ma xam ci moom bu dee nag li ñu bind ci moom lu ñu bari jàng naa ko yaa ngi dégg c'est-à-dire mooy Sëñ Tuubaa dafa nekkoon koo xam ne nit ñi comprendre ñu ko parce que dañoo defe ne tubaab bi da koo jàpp en tant que sëriñ bi doon jàngal alxuraan di julli di wóor déedéet tubaab bi mosu ko jàpp ngir loolu parce que bu ñu gëmal ne Sëñ Tuubaa julleem ak wooram dafa gën a sell julli kenn ak koor keneen te moom doomu def ko fa woon de ñu fi nekk loolu ñu di ko def Sëñ Tuubaa gënu leen ko sellal gënu leen ko aw ci yoon te ñoom jàpp ñu leen sëñ bi lañ jàpp kon nag lan mu tax ñu jàpp buñ ko lislaam gis-gis lañ ko jàppe gis-gis lañ ko jàppe mooy moo tax économie bismillahi rahmaani rahim xanaa may ñëwaat rek ci sortie bi nga xam ne suñu Modou Astou def na ko di wax ay tàmmaat yu rëy te bi ci njëkk mooy moo wax ni ñi toppoon sëriñ bi ay xalaat lañ ko toppe woon ak résistance bi mu nekkoon waaye toppewuñ ko woon ak mën a jaamu yàlla ndax gënu leen a sell julli gënu leen a sell gu woor waliyaasu billah loolu yaakaar naa moom moo koy wax waaye ñooñu toppoon sëriñ bi ñoom duñ wax loolu te buñ dellusiwaatoon mu wax leen loolu yaakaar naa dañ wëlbati xeex ak moom ndax ñoom ñëpp xamoon nañ ni sëriñ bi àgg gum leen gën a àgg ci yàlla ndax inna akramakum indallahi atqaakum ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla moo taxoon ñu wëlbati topp ko waaye ay xalaat moom duñ ko toppee nit moo tax lislaam sax day défier ñi nga xam te ne dañuy jaamu xalaat am na ñoo xam xalaat la ñuy jaamu xawma nag dañ cee bokk wala déet waaye daal ma commencé ci rek maamam ju tedd ja suñ Mor Jaara di magi Sëriñ Tuubaa mag ko ci ay at yu bari moom ci boppam dafa wëlbatiku woon dindi mageel ga ak lépp ak mbokk ga daal di jébbalu ci sëriñ bi def ko sëriñam loolu kon mënuñoo wax mukk ni xalaat a taxoon ma jébbalu ci moom xalaat mënut a tax mukk ma jébbalu ci moom waaye ak jaamu yàlla ak àgg ci yàlla gu sëriñ bi àggoon ci yàlla moo tax moo ko jébbalu ci moom tekki sama maam di muftil muridiya di mufti yoon wi sëriñ Mbàkke Buso moom it jàng na ba xam la mu war a xam ba ñëpp wóolu ko ci xam-xam ba Alaaji Maalik ni topp suñ Mbàkke Buso suñ Tuubaa képp tax na moo xam ne suñ Tuubaa mooy daj dëpp gi suñ Mbàkke moom wëlbatiku jébbal ay lengeem sëriñ Tuubaa jébbalu ci moom kon ñooñu yaakaar naa xalaat taxul ñu topp waaye jaamu yàlla rek tax ñu topp ko ak jàpp ni mooy gën a jege yàlla mooy seen wasila ci suñu borom subhanahu wa taala ndax yaakaar naa sa wasila moom doo ko topp mukk te gën laa sell ay julli waaye mbaa mu gën laa sell ay woor ma ñetteele ko ci Mauritanie yi nga xam te ni ñoom balañ laa topp fokk nga am ñetti foofu ci ñoom da nga leen di raw foofu gën leen a baax foofu gën leen a ragal yàlla foofu ñu doon la topp naari Mauritanie yooyu nga xam te ni dañoo mujjoon wëlbatikuwaat ñoom xalaat moom bu dee moom rek amoon nañ ko lool ndax xam-xam ci ñoom la jéggi dayoo la preuve mooy bi ñu yóbbu sëñ bi ci ñoom jàppoon ni comme am nañuy xalaat ci xam-xam ñoo ëpp xam-xam nit ñu ñuul ñi bëggoon sëñ bi am seen complexe moo tax waaye sëñ bi ba mu àggee ñu gis ko mu dàq leen a jaamu yàlla gën leen a jege yàlla muy wëlbatikuwaat jébbalu ci moom kon ak jaamu yàlla gu mu leen gënoon sell moo taxoon ñu wëlbatiku jébbalu ci moom mu waxaat benn contradiction la dafa wax ni sëñ bi résistance la doon woote résistance nag la wax ba pare waxaat ci biir wax ji ni déedéet sëriñ bi ni mu doon xeexee tubaab bi du woon paaka du woon jaasi boobu moom ànd naa ci waaye léegi comme sëriñ bi nee nga résistance la doon woote kon lu tax nga ne kon yorul woon paaka wala jaasi ndax résistance moom du ànd ak paaka ak jaasi wala mu ànd ak violence sëñ bi musta nekk violence ci kanamu tubaab bi la preuve mooy amoon na loo xam ay àqam la woon ak i droit am ñu xañoon ko te taxut mu laaj ko wala boog bu koy laaj sax da koy laaj ci ak mu daarante misaal mi rek mooy jumaay Tuubaa bi ñu ñaan autorisation bi sama maam suñu Mbàkke Buso la woo mu bindal ko ab lettre demande ko autorisation ci tubaab bi ba tey lettre mi ngi ak ñun yor origine lettre ba tey mi ngi ak ñun yor ñu waa suñu Mbàkke Buso yi beneen bi rek mooy bi ci misaalal mooy sëriñ bi comme résidence surveillée la nekkoon Njaareem mus naa am benn bis mu bëgg a ñëw Xuru Mbàkke rek ngir xeeñtu jeexital waajuram mu tedd ba soxna Jaaratullaahi ndax fa la nekkoon waaye dafa tàggoo ñu xamal ko ne boo demee it bu la fa jant sowe waaye amaa jant bi so dellusiwaat na
ndax bañoon rek ak juyoo ak tubaab bi ak mudaarante ak moom ginnaaw xëñu ko ak jaamu yàlla. beneen bi mooy xam ngeen ni Ceyeen Jolof sëriñ bi ba mu fay jógee jëm si njaareem boo ko fa tubaab yi jëlee di ko indi njaareem booba la tubaab yi ragaloon ci moom mooy jàppoon ni jaamu yàlla gii muy def ak nii muy formé nit ñi ci jaamu yàlla balaa bàyyi lislaam dana tasaaroo. loolu lañ ko tuxalee Ceyeen Jolof indi ko njaareem waaye tuxale wuñ ko mukk ngir résistance déedéet moo tax muñ leen raamoo masiri ila jurbel la daal la sachin la waayenoo sirrama fi sayri ma raamoo mu ni dañoo bëggoon jële ma Ceyeen Jolof indi ma njaareem waaye bu ñu xamoon secret yi suñu borom wund ci biir duñ ko sàkko mukk ndax njaareem fa la yëf yi gën a jollee fa la jaamu yàlla yi gën a avancé. kon wax ci xam-xam ak jéem a raxas sab leader politique warut tax mukk ngay jaay li nga xam te ni yaa ko bokk ak ñëpp mooy Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dañ ko war a wagar war ko fonk war ko bàyyi xel bu baax a baax. gis naa nag ñu ëpp ci ñoom bu ñu wax toujours dañu naan mission bi seen leader bi woote moo bi Sëriñ Tuubaa di woote amul différence. wal xiyaasu billah wal xiyaasu billah wal xiyaasu billah doonte doomu aadama nag day juum nit la rek waaye leader boo xam te nii juum na ay njuumte yoo xam ne yéen seen bopp xam ngeen ne ay njuumte la dem ay jigéen di ko massage kooku est-ce que war nañ koo lum sell sell ba ngeen koy woy gu sell ki est-ce que war ngeen koo tolloole dayoo ak Serigne Touba wal xiyaasu billah kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim in yaquluna illa kadiba baat bi rëy na ca mat naa tuub kon daal wax ni Sëriñ Tuubaa ñi mu àndaloon gënu leen woon a sell ay julli gënu leen woon a sell ay woor tey mission bi mu yor moog bi seen leader bi yor ñoo yam wax la yoo xam te ni ku ko wax ci nit ku toll ni Sëriñ Tuubaa war ngaa déggulu alanan ba ñëpp dégg ko yii nag war nañ ci jël ay responsabilité yu wér ndaxte mi ngi yàq lu baree baree bari ci yoon wi mi ngi yàq lu baree baree bari ci yoon wi naari Mauritanie yi day ak sa maam ak sama maam lañ toppee Sëriñ Tuubaa du ay xalaat waaye ak jaamu yàlla la ak gën leen a jege suñu borom moo taxoon ñu wëlbati ñoom ñëpp bàyyi seen lépp topp sëriñ bi ànd ak moom mu yóbbu leen ci borom bi subhaanahu wa taala ndax la mu waxoon ni képp kuñ xañ ab sëriñ bu koy gindi nga xam ni fu mu mën a dem ab sëriñam mooy seytaane moo tax ñu jàppoon ni comme Sëriñ Tuubaa mooy seenum sëriñ ndax gis nañ ci moom ak jaamu yàlla gu mat sëkk gis nañ ci moom ak ragal yàlla gu mat sëkk moo tax ñu wëlbati koon bàyyi seen lépp jégbal ko seen bopp ànd ak moom mu leen di gindi. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.